ngay jinne gu bu gëm wala ku gëmut géejoo woon nga Sëñ Tuubaa bokkoo ci say ñooñ moo tax Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam évité mboolem yonent yépp ban ñëw mu jël Sëñ Tuubaa nag teg ko ne di ko pookare woo lu tax liggéey bu rëy bi mu ko defal ak dimbali gi mu ko dimbali ak jàppale gi mu ko jàppale ci lislaam gi ak xeet wi moo tax Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa bind ni baaha rasulallaahi kullal anbiya alayhimu abqa salaamay rabbiya bi qurbati asra sinina bi xidam xaalisatan lisli wujood bi xidam nga xamante ni kon Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ci boppam mooy puukariwu ci boole gi ko suñu borom booleeg Sëñ Tuubaa ndax lan dafa am foo xamante ni fa la Sëñ Tuubaa mel ni fa la fekkoon Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam mu jële ko foofee te loolu bu liggéey ba ci biir lislaam bi lépp dina gën a réer waaye Sëñ Tuubaa nga xamante ni dundam gépp mënees naa wax ni da koo xaaj ci ñetti xaaj wala da koo xaaj ci ñaari xaaj ndax moom wax na ko dani yitteem lenn la mooy kañ suñu borom ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom la wax ci Mawaahibu Naafix wax ni salaatu sitta bi madihi sitta taati baxta bata mahahtisaay dafa wax ni damay tagg suñu borom di ko kañ waaye di tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mboolem nag ñi nga digg ñuy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu tax ñu koy tagg nga xamante ni si maanaam seen intérêt personnel ñoo tax ñu it ak bëgg lu am ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñuy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye Sëñ Tuubaa moom dani li tax may tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak li tax ma koy kañ du dara lu dul bëgg gi daani li ixdaami nabi hubbu saatihi pourquoi ngay liggéeyal ak pourquoi ngay kañ ngay tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yow Sëñ Tuubaa mu ne xanaa bëgg gi moo tax boo jëlee ku mel ni Kaab jël ku mel ni Hassan ay jàmbaar lan lool waaye ñoom ba ñuy way rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay sabab yu tax ñu ko doon way ndax kenn ki dafa amee woon bor amul ku ko fayal mu ñëw ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fayal ko bor yi waaye kenn ki dafa saaga woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu jéggal mi ci kàddu gi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ni diwkat képp koo xamante ni gis nga ko jox naa ndigal mën ngaa jël bakkanam Kaabu bi mu xamee loolu mu kaalawu ba kenn mënu koo xàmmee bi mu ñëwee bëgg si ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di way rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko way ba keroog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam summi yére bi ñu so doon solol ko mu ne ko waaw jëmu joojee ñuy wax Kaabu boo ko gisoon tey jii yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nan ngay def mu ni tey ji bég naa bég goo xamante ni Kaabu moomu su ñëwoon fii ci man dina wax gaa yi ñu leen jéggal ko lu tax kon moom tagg gi mu doon tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da ci am intérêt gi mooy lan mooy ngir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jéggal ko waaye Sëñ Tuubaa nag ba muy yëkkati xalimaam di way rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dañuy bëgg gi rek la daani li ixdaami nabi hubbu saatihi ban ko laajee yow Sëñ Tuubaa ana kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dañu kooku mooy ki nga xamante ni téere bi ko suñu borom jox kawee ne mboolem téere yépp te ku mel ni moom suñu borom mosu koo bind kitaabuhu fawqa jamihil kutubi wa misluhu fii maama daal lam yuktabi mu ni ku mel ni rasulullahi sallallahu alayhi wasallam suñu borom mën koo bind mos koo bind lam yabdu mislal Mustafa Muhammad sirran wa jahran fil baraya sama nga xamante ni dafa wax ni suñu borom bi nga xamante ni moo jox rasulullahi sallallahu alayhi wasallam téere bi kawee mboolem téere yi ndax téere yi téeméeri téere la ak ñeent waaye téere bi ci gën a kawe muy alquranul karim Sëriñ Tuubaa wax ni boo bëggee xam kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñun kaa mu ni kooku mooy ki nga xamante ni téere bi ko suñu borom jox moo gën a kawe mboolem téere yépp te ku mel ni moom nag suñu borom mosu ko sàkk laaj ko mu Zelimatul Kazaab ma doon woote ni ab yonenti la waaye dem na ba ñëpp xam ni kii kat dub yonent am na kat la Sëriñ Tuubaa bind na ko moo tax Sëriñ Tuubaa ni kitaabuhu fawqa jamihil kutubi waaye wa misluhu fii maama daal lam yuktabi demaat ba mu yàgg mu ni man danna annahu yumaasilu rasul falaa yafuusu hinda rabbi bisul Sëriñ Tuubaa ni képp koo xam ne yaa ngi njort ni yow kat mën ngaa yemook rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi nax sa bopp ndax kenn la ci bind kenn la ci melokaan kenn la ci doxin kenn la ci waxin moo gën a mat nit ñi ci jukko moo leen gën a mat ci bind wa huwa akmalu wara xalqan wa xulqan sahara daal nag wal mislu xattu bu ko arab bu waxee mooy loo xamante ni mënta nekk wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyam yi boo bëggee xam kuy rasulullaay kooku mooy ki nga xam te moo gën a mat mbindeef yépp ci bind xalxan
ndax lan bu manqué woon xaj na saay saay dina wax ne ku manqué nun koy gëmee déedéet waaye xalqan dafa mat ci bit mat ci doxin mat ci waxin mat ci jëfin nuroog doomu aadama yi te bokkut ak ñoom foo ko fekk moom rasulullahi salaa salaam mi ngi nekk ci biir saxaaba yi bu ñuy wuti mat mu wuti mat nit ni ñoom bu ñuy lekk mboolem yi doomaan bi jëfandikoo mu koy jëfandikoo ni ñoom aka wuteeg ñoom wa huwa akmalu wara xalxan waaye nag waxul xan jikko jàkka baax laaj ko ka nga xamante ni da fekkoon rasulullahi salaa salaam mu xare ba noppi toog jaar ci biir ndox mi yére bi mu soloon taq mu jël ko xooj ko ci biir ndox mi mu xooj ko ci biir ndox mi weer ko di xaar mu wow mu ngi tudd dox suur keroog dox suur moomu dafa jël li nga xam te mooy jaasim bett rasulullahi salaa salaam ni ko yaa Muhammad yow mi nga xam te yaa nekk mag di pookariwu di wanewu ana kan moo mën a dox sama diggante ak yow rasulullahi salaa salaam ni ko xanaa suñu borom subhanahu wa taala dox suur tiit raf tiit lool ba jaasi jëm yoroon wadd ci suuf yonent bi salaa salaam for jaasi ji ni ko yow dox suur kan moo mën a dox sama diggante ak yow mu ne ko xanaa nga jéggal ma salaa salaam ni ko jéggal naa la mu ni asadu an laa ilaha illallah moo tax Sëñ Tuubaa ni wa akmalu wara xalqan waaye waxul xan jikko jaaka baax jikko jaak rafet waaye nag wala misu xattu lam yura ku mel ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa ni mosuñu ko gis walan yura fi siyam bi moo tax mu ni man zanna annahu yasilu rasul falaa yafuusu képp comme yaa ngi gam-gamle yaa ngi misaal yaa ngi nuróole sa bopp ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi Fatima bàyyi Zeynab bàyyi Roqiya bàyyi Umul Kalsoom bàyyi Abdullahi bàyyi Xaasim soxna lu ba Sëñ Tuubaa nee na yow kat ab dof nga boo xam ne yéewoo goo wala nu yura fi siyam yi ndax jikko jam amee mënoo ko amee ndax bi muy nekk tu tànk toll ci 3 ans 4 ans Sëñ Tuubaa nee na ci la ko Jibril fekkoon kër Alimatu Sahdiya xar dënd ba ndax Sëñ Tuubaa nee ni mu xare woon weer wi noonee lan xare dënd ba la woon si xaaxul xamari nga xamante ni mu xare woon weer wi noonu lan xare woon dënd ba dindi mbooleem luy soxor mbooleem luy kiñaan lu nekkoon ci moom moo tax ku dul rasulullahi salaa sallam rek am nga faay bu la natee rek dina la jam waaye rasulullahi salaa sallam Sëñ Tuubaa nee na zéro fët la moo tax ban ko laaji ni ko kan mooy rasulullahi salaa sallam mu ni man zanna andoo yumasil rasul falaa yafusu hindar bi suul mu ni taaha ibnu abdullahi faaxa kulla man xuliqa aw yuxlaxu hinda zi zaman Sëñ Tuubaa nee taaha dafa bokk ci turi rasulullahi salaa sallam ndax taaha ma anzalna alayka alquran isqa mu ni taaha ibnu abdullah doomi abdullahi ji faaxa kulla man kullu bu ko arab waxee bàyyiwut kenn bàyyiwut malaayika bàyyiwut jinne bàyyiwut koo man di doon mu ni rasulullahi salaa sallam moo la kawe faaxa kulli man xuliqa koo xamante ni suñu borom bind na la ci actuel nga nekk ci àdduna di fonctionner rasulullahi salaa sallam moo la kawe aw yuxlaxu wala bis dana ñëw suñu borom bind la hinda zi zaman ñi suñu borom bind ñiy fonctionner ci jamono ji ak ñi suñu borom bindagut ñëpp rasulullahi salaa sallam moo leen féete kaw moo tax muy taaha ibnu abdullahi faaxa kulla man xuliqa aw yuxlaxu hinda zi zaman waaye Sëñ Tuubaa xamagun kan mooy rasulullahi mu ne kii de boo ko bëggee xam mooy ki nga xam te ne anbiya yi rusul yi ñoom ñëpp ëllëg yowmal xiyaam ca ginnaawam la ñuy jàll ilahi tanhu lanbiya wa rusulu lanbiya mooy ku suñu borom sol ba nga fees waaye yónniwu la rusulu nag mooy ku suñu borom sol ba mu fees mu yónni la ñu nekk ñetti téeméer ak ko ñett waaye ña nga xam ne ñoo ci gën a fés ñoom ñëpp ëllëg yowmal xiyaam Sëñ Tuubaa ne ci ginnaaw rasulullahi salaa sallam la ñuy jàll ilahi tanhu lanbiya wa rusulu kañ yawman taqaddumu si waaxu yuxsalu moo tax bis boobee moom Sëñ Tuubaa nee na rasulullahi salaa sallam rek moo amee ramb xawa safaatali anha hajas bis boobee moom rek mooy ki nga xamante ni mooy amee ramb gu mat gi kon moo tax Sëñ Tuubaa man la rasulullahi salaa sallam bu fekkoon nun ko mën a misaalee ak sant dafa moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam soxna Ruba war naa sant suñu borom war naa sant suñu borom bi nga xamante ni moo ko boo rek Sëñ Tuubaa ñu laajal Sëñ Tuubaa ni ko waaw kan mooy rasulullahi salaa sallam mu ni nabiyun lahu sahnun azimun mubayyanu ay waay huwa al mustafa al muxtaar wa huwa al muhayyanu aw wa huwa al mubayyanu xoolal Sëñ Tuubaa nee nabiyun yonent la boo xam ci nii lahu sahnun azim ay mbiram ak màgg ak rëy nabiyun lahu sahnun azimun mubayyanu waaye nag huwa al mustafa al muxtaar moo amee mustafa moo amee muxtaar ku dul rasulullahi salaa sallam ñaar yi mënoo ko amee
Mustafa ak Muxtaar mësta sujjóotal xërëb mësta mooy suñu borom mësta darape suñu borom mës koo jubbanti kooku may al Mustafa kooku may al Muxtaar wax war mu bayyinu soxna Ruba ñuy dellu la kàddu gi ba ci kanam incha allah macha allah macha allah macha allah kenn du Seydina Muhammad